ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey dañuy ñëw ci arrestation Pape Alé Niang ñëpp ràññee ko ci wàllum tasum xibaar waaye particulièrement nag liñ naan journalisme d'investigation. ñi nga xam ni seen profil seeni réseau ak seeni dugg-dugg daf leen di may ñuy jot ci information yoo xam ni amaana seen yeneen naataangoo yi tasaare xibaar duñ ko am. donc journaliste d'investigation dafa am lu ñu naan statut ci yenn réew yi dañ leen di protéger aar leen parce que dañuy jàpp ni ñii li ñuy def ci am lu ñuy woowee mission d'intérêt public luy participer ci luy ñoŋal ak a sàmm li ñu bokk ñun ñëpp. d'ailleurs ci biir vidéo bi daañu taxaw ci pàcc bii ndax depuis démb gis nañ beneen boor ñi nga xam ne yenn révélation yuy wane ni réew mi ci jubadi banditisme ak ju njaaj lañ ko yoree ñi nga xam ne révélation yooyee arrangé wu leen tàmbalee bëgg a layal jàpp gu jaarul yoon gi ñu jàpp Pape Alé Niang. ndeysaan fan ngay xamee ni Sénégal le mal est profond ñaawteef corruption ak coxor gi fi mu yegg dafa jéggi dayoo ay naataangoom ci boppam moom Pape Alé Niang ñu mën ci lim journal La Tribune bu Bougane Gueye te suñu vidéo bi passé ñu waxoon leen ngeen bàyyi leen xel bu baax ay manipulateurs yu rëy rëy lañ dañoo xëy ne Pape Alé Niang dañ ko jàpp ndax dafa joxe xibaar yu wérul maanaam di ko enfoncé di ko suuxlu ngir ñu téye ko ci kaso bi lu mu gën a yàgg. alors que waa sûreté urbaine yi dem jàpp Pape Alé Niang ci ndigalu procureur Amady Diouf di surga ci Macky Sall policiers yi waxuñ ne Pape Alé Niang dañ ko jàpp parce que dafa joxe xibaar yu wérul déedéet au contraire dañu dëggal révélation yi Pape Alé Niang defoon daañu reveniraat ci révélation yooyee ndax fàttali bi dafa am solo donc weddi wuñ li Pape Alé Niang waxoon ci live am bu vendredi 4 novembre 2022 te mu concerné benn rapport gendarmerie ci mbiru capitaine Touré li ñu wax ni lañ koy toppee mooy Pape Alé Niang waru ko woon jibal ci penc mi ndax document confidentiel la ay secret loo xam ne warul jëm kaw waaye yemuñ ci loolu comme que léegi nguur gi dañoo tàmm buñ la jàppee yokk ci sa dossier ay tuuma yu ci bokkul ngir gën laa mën a nëbb jant bi ñu ne waat dañ koy toppee benn message yu police bu mu partagé woon mooy mbiru Oscar Sierra bi ak aussi beneen document waa sapeur pompier mooy bii ngeen di seen te document bii nii Pape Alé Niang mosu koo publier ñu ne nag xibaar yooyee yépp bokk ci li mënoon na saxal kaaraange réew mi gaa yi ñooy wax moo tax ñu téye ko mais li ñu bëgg a leeral balaa ñuy dugg au fond du dossier mooy coow li rapport bi gendarmerie defoon daaw ci càkkuteefu seen kilifa gi fi ne woon muy général Jean-Baptiste Tine ba jébbal ko Macky Sall te rapport boobu noonu leeral cat ba cat yenn autorité ñoo làkk ci dossier Sweet Beauté bi ak ku nekk ban rôle nga ci joué lii moo waral coow li te daañ ci reveniraat pour mu gën a leer ci boppu ñëpp. bëgg nañ ko suul coow loolee kenn bañ cee ñeme waxati parce que ndeke ci biir rapportu gendarmerie boobu noonu la ñu leeral naka la gaa yi waajalee woon mbiru test ADN ni ngi di dégg fan yépp daaw lañ ko préparé woon Bassirou Gueye ak commandant Mbengue doon ci liggéey lu yéeme dañ ci ñëw ci kanam léegi pour suul dil boobu noonu faaw ñu tiital xoxatal képp kuy wax sa baat di jëm kaw lii moo waral teewu Pape Alé Niang fi ñu koy dooree mooy placé bi ñu placé garde à vue Pape Alé Niang ci violer ay droit am ak charte yi ko liggéeyam may gis nañ ñu bari di ci wax naan moo newul ci dëgg ndax warul fësal ay documents yu secret yu gendarmerie mais bu ñu noppee ci partie bii ñu bëgg a leeral ñëpp daañu xam ni dañ koo tooñ wax nañ ko suñu njëlbeenu kàddu Pape Alé Niang statut journaliste d'investigation la yor bokk ci kuréel gi ñu naan Cellule Norbert Zongo ab mbootaay la bu dajale mboolem taskatu xibaar yu Afrique soo jant te yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum loqarti ak feeñali nëbb te amal njëriñ askan wi. rax ci dolli moom Pape Alé Niang
dafa am ay loi yu koy aar di ko protéger. boo demee par exemple ci code de la presse bu Sénégal bu bees bi nga xam ni Macky Sall ci boppam moo ko bindulu ci paragraphe 3 bi nga xam ni mooy tënk sañ-sañu journaliste beeg technicien bi liggéey ci wàllu média, article 11 bi dafa ne kiy tas xibaar dafa war a dem wëri fi dëgg féetee ngir moom journaliste bi càmmoonteeg àq bi askan wi am muy xam liy xew seen réew ak loolee di xew yan jeexital la mën a am. lii la Pape Alé Niang def te yoon moo ko sant. dafa yor ab document boo xam ni day fësal ay autorités yi bokkoon ci ab complot bu rëy a rëy caaxaan yooyu taxoon jeunes yu baree bari dee ci. donc amul droit nëbb rapport gendarmerie bi leeral complot boobee na mu demee ni kon dafay trahir métier am dafay wor ak li ko code de la presse digal. ñenn ñi daaju ne kon Pape Alé Niang dafa war a joxe information bi mu yor dong yam ci. waaye déedéet code de la presse charte yi tënk journaliste yi fii ci Sénégal waxul loolu. ndax boo demee ci article 12 dañ ne kiy yëngu ci tasum xibaar moo xam journaliste bi wala technicien bi gannaaw bu mu gëstoo information bi da ko war a défendre layal ko. benn ci commentaire joxe ci xalaatam, ñaar ci critique duut baaraam yëf yi ak ñoo ko def, ñett boole ci moom boppam dara bañ ko dënk. donc lii mooy loi wu Sénégal yi nga xam ni dafay protéger Pape Alé Niang. waaye mbir yi yemul ci loolu. réewu Sénégal dafa tënku ci ay organisation internationale ñu mën ci lim UNESCO. Souleymane Jules Diop di journaliste comme Pape Alé Niang di ñu fa teewal. UNESCO boobee dafa publier benn manuel ay ndénkaane jagleel ko képp kuy journaliste d'investigation. li manuel boobu wax ci chapitre 1 mooy wàllum journalisme d'investigation dafa laaj ngay xamal askan wi xibaar ak mboolem yëf yi ñuy nëbb te yëf yooyee ñuy làq ñàkk kaa xam mën a lëndëmal mbaa di wëlbati ay jëf. nii lañ ko bindee noir sur blanc. donc li ñu bëggoon njëkk a leeral ci dossier Pape Alé Niang bi mooy dañ ko tooñ ndax dafa am lu ko yoon ak i texte may mu jëfee ko ñu ne ko ci ràpp tëj. te li ci gën a ñaaw lii prouvé que ni ñun Sénégal ay njiitu Samba Alaar lañu yor ay complexe. fan yi dégg ngeen coowal ngànnaayu 45 milliards yi Macky Sall jëndulu ci lu jaarul yoon ànd ceeg benn trafiquant d'armes buñ naan Ababacar Hima te ñu defoon ci vidéo lu yàggul. mais dossier boobu noonu benn journaliste d'investigation comme Pape Alé Niang buy collaborer ak organisation biñ naan OCCRP ay wuyoo ci turu Arwa Barkala ñoo ko bind. ba noppi ci seen enquête ñu fësal ay documents yu état bu Sénégal li ñuy wooye secret défense. te dëgg la liñ ci jublu woon mooy wan Sénégalais yi banditisme bi ñu yoree seen réew. pourtant ndaw soosu Dakar lay dund depuis 2016. état bu Sénégal respectel ko droit ak i devoiram en tant que journaliste d'investigation may ko jàmmam ngir mu liggéey comme ni mu waree. kenn mësu koo woolu ci fësal ay documents confidentiels yu état bu Sénégal te loolu mooy yoon. waaye ki nga xam ni moom walla yàlla ci biir réewam amul àq ak yelleef ci dëkkam dañ ko naan coppet ni benn defkatu ñaawteef alors que moom li mu doon def mooy dénoncer wuyu yi nga xam ne ñoo ngi ci biir institution yi moo xam gouvernement bi gendarmerie ak magistrature tey def nag sulu noonu. loolee nag tax ñu jàpp ko li ñuy bañ mu jëm kaw ci la ñuy ñëw. lépp benn rapport la boo xam ni ki jiite woon daaw gendarmerie mu général Jean-Baptiste Tine di ko jub te dëggu ragal yàlla teg ci moo ko santaane woon gannaaw ba coow li bari ci mbiru capitaine Touré. rapport bi génn ne non seulement capitaine Touré impliqué wul maanaam yoonam newul ca PV d'audition bu fuité waaye ñoom sax muy enquêteurs yi la ñu jotoon bind du PV bi yépp la ñu génnee. loolu tekkiwul ni PV bii génnoon daaw baaxul déedéet lu wér la waaye ci PV bii dafa am ay parties yu bari yu ñu supprimer woon
waroon naa ëpp lii ngeen di seen mais dañ koo dindi parce que loolu la ñu ci wàññi dafay seetal wecc Ousmane Sonko dafay gën a dëggal complot bi. ndeke boobu noonu rapport bi général Jean-Baptiste Tine santaane biir gendarmerie mooy wax bi procureur waxee ñoom capitaine Touré ñu arrêté seeni enquête mbir yi doy na ba ñoom ñu jébal PV bi seeni kilifa particulièrement commandant Abdou Mbeng mi newoon section de recherche. Bassirou Gueye dafa jël PV bi jël temps def ay marqueuram yu jaune ne commandant Abdou Mbeng lii dindil ma ko ci PV bi lële ak lee na dañ parce que dafay setal deru Ousmane Sonko. commandant Mbeng daal di nangu dindi lépp loo xamante nii mën naa teggil tuuma Sonko. lii commandant Abdou Mbeng moo ko séede ci enquête bi général Jean-Baptiste Tine santaane biir gendarmerie daaw. mu nangu ni moom moo ko def coppite yooyu waaye procureur Bassirou Gueye moo ko sant. mais Abdou Mbeng yamul ci loolu dafa ni Bassirou Gueye moo ma santaat moo yokk ci dossier wu audition yi que def nañ ay prélèvement ci Adji Sarr am na lu ñu jële ci moom comme preuve viol. moo tax ci njëlbeenu vidéo bi ñu ne leen coowal ADN yi ngeen di dégg fan yi ren en 2022 daaw lañ ko préparé. daaw la Bassirou Gueye santoon commandant Mbeng na ko yokkal ci dossier bi ne dañoo def ay prélèvement ci Adji Sarr am na ay mbir yu ñu jëlee ci awraam pour que ëllëg ñu mën a wax mbiru test ADN. moo tax yéen a ngi fàttaliku daaw ci émission jàkkaarloo bu vendredi 12 février 2021 maître El Hadj Diouf doon insister ngir Ousmane Sonko dem ñu jël ADN am pour ñu mën a def ay test. mais bu fekkee ni affaire viol la dafa yomb ak coow li jaru ko woon. xam nga lu ñu yomboon. dem ñu defal la prélèvement comme ndaw si moom nee na prélèvement am na sperme Ousmane Sonko léegi moom bu ñu demee ñu prélevé ko ñu xool ndax moom la wala du moom. bu dee moom ne day yomb. d'accord mais bu dul moom man may foofu laay. waaw nga daanelee foofu c'est très important. c'est très important. c'est très important. waaw nga daanelee bu foofu fekkoon Ousmane dafa bëggoon jàmm rek. dañoo taal suñu dëkk bi moom ci boobu moo jógee hee kii li ma jiiñ defuma ko nee na am na prélèvement sama sperme man damay ñëw léegi ngeen def le prélèvement sama test ADN ñu def test ADN bu ñu xam ne du dëgg ndax si def lu ko neex rek. wax ci jeex. parce que période bii Bassirou Gueye dafa sant commandant Mbeng mu yokk ci dossier bi ne fekk nañ ay toqantalu manu yu ci Adji Sarr loo xam ne amul. léegi bu Ousmane Sonko nangu woon def prélèvement naan dafay setal deram ñaari résultat wu ADN la ñuy présenté askanu Sénégal ne ñaar yépp yu Ousmane Sonko la bii ci Adji Sarr lañ ko fekk bii ci moom lañ ko jëlee fekk prélèvement yi leen Ousmane Sonko jox ci lañ sukkandiku pour créer ñaari résultat yu bokk lii moo ne woon seeni plan te Bassirou Gueye moo ko sant commandant Abdou Mbeng ngir mu ñambaas ko ci dossier bi commandant Abdou Mbeng moo ko seede ci rapport bi gendarmerie produire rapport boobu itam moo leeral ni ndekete bi ñuy rëbb Ousmane Sonko daaw biir Sweet Beauté général Moussa Fall moo fa yabal élément parce que plan bi moo newoon bu Ousmane Sonko yegsee rek Adji Sarr tàppaas ko daal di yuuxu gendarme yi gaaw dugg jàppee ko ci biir institut bi dañ ko bëggoon humilier far yàlla dimbali ko jamono yooyu yépp dugg fa tànkam ba gaay yi mujjee découragé toog général Moussa Fall moo doon comploter loolu noonu tey kilifaam yëguñu ko. rapport bi nga xam ne mooy nettali lii yépp nag gannaaw ay enquête le général Jean-Baptiste Tine jébbal Macky Sall ne ko cas bi nii la demee capitaine Touré mi ñuy tuumaal du ci lenn def na liggéeyam comme ni mu waree waaye ñenn jaay kilifaam ñëw liggéey lii ak lii ci dossier bi. waaye lan la Macky Sall def innocent bi muy capitaine Touré da ko dàq yàq carrière am général Jean-Baptiste Tine mi newoon kilifay gendarmerie te santaane ab enquête ci seen biir ba jébbal rapport bi président Macky Sall du ko yóbbu retraite te monte ndesoo na ko diir dal di koy proposer poste ambassadeur maanaam dàq bu civilisé.
léegi nag voyou yi nga xam ne ñoo làkku ci complot bi ñu sargal leen. Moussa Fall ñu teg ko ci bopp gendarmerie léegi moo chef gendarmerie yépp remplacé général Jean-Baptiste Tine. Abdou Mbeng jamonoy complot bi commandant la woon 2 weer lañ ci teg gannaaw ba mu defee le sale boulot ñu yéegal ko yokk ay gradam def ko lieutenant-colonel. ki nga xam ne nag moo doon financé complot bi di corrompre ak a neexalaate muy Mamour Diallo ñu nommé ko bërki démb directeur ONAS lépp lu jëm ci wàllum assainissement ci Sénégal. léegi lii nag di am au sommet de l'État lañ ne journaliste bu ko wax fanaani kaso. tey Pape Alé Niang moo nekk la victime suba amaana keneen lay doon ndax jour biñ ko jàppee ba ci guddi gi maître Patrick Kabou jege ko lool informé na opinion bi que gars yi ci ay téléphone Pape Alé Niang la ñu fanaan pour xool ñu muy waxtaanal réseau wala boog ay source am. waaye heureusement que Pape Alé jëloon ay matukaayam pour buñ ko jàppee ñeneen mën di contrôler ay appareils à distance ba kenn du accéder ci yenn information yu sensibles yi. donc na ko ñëpp xam ci état voyou la ñu nekk état boo xam ne dafay protéger bande yi ci beneen wet muy fitnaal ñiy yoole bande yooyee. fii la Sénégal toll nañ ko def waaye kenn du ko wax. kon tax selu bi tey loolu la woon ñu leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.